Sidou Bakar ne lu mu gat ken ku ci ne war nga bayyi sa xel ci rew mi rew la mo xamni yalla ko defaral bopam boko beugé xam nak dendalé ko rek ak rew yi nga xamni ñoko wër yépp man nga fa wagn nit diw nitu yalla diw nitu yalla mu baña ñatt fi nak di senegal fo tek sa tank sujjotal nañu fa yalla kon li fi nek ci nitu yalla mo waral sutura bu bare sax fi waye sutura bi yalla defon ñepp ñu koy xoti yalla neena dhahara al-fasad fi al-barri والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعد الذي آملوا لعلهم يرجعون واو لي ولف ين نين دي واخ رك موم دال مير مي ياكو جيفي ياكاي نانيت ياو دال ياكو سومبي ياكاي نانيت لي خيو ناك تي ريومي خامنا ني امنا لو خيو تي ريومي واو لان مو تي توبي taw bi ben borom rek la am yalla rek moko man mom la waxit ni ndox mi yena koy wacce wala man yalla ma koy wacce kon nak yalla moy borom ndox mi yermane la jam yeb xajj waye nak wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassatan wala fi yeen yene wax nan ay nak du yam ci bop borom li xew ci rew yi xew ci kaw ga waye nak li natula nak bo xamni sanction la bu joge ci yalla mu tey ndoxam bay wa kaw gi sax yekko te ñom kat defunu dara lepp ngi ci ñun fi wax ji barena ñaawna degg wulit kersa amatul sutura amatul kenn ku ne yaangi xoti sa malanum sutura morom di wax nak namu la nexe di defit namu la nexe lol day ku mu neex nak man nga ko def i'mal ma shi'ta fa innaka محاسب به يوم القيامه يو دال لولا نيه دفال واي دا دجك من يالا بو اولغي ما ريغلي لاكو كون نان لين اندندو بوك ديلو غناو داني واخ انتري جينيرال دي واخيت ار لي ني بوك كون سو بوبا نانيو لين تي ارالي لي ريو مي موم تاموي سبب يرمند يالا yamale waxi denc ko ñaaral moy li musna fi am boba abdou diouf mo fi ne wax nak papa maulay cheikh alhadji abd al-aziz dabba niko ñun kat papa dañu bëgg rek ku ñu ñaanal ne papa abd al-aziz dal di nangu niko waye nak ñaan gi ci charte muniko wa papa lan moy charti muniko dañuy tejj bari tejj cinéma yi tejj dansin yi tejj lamb ja dara du yeng ñu ñaan bu boba yalla mën na nang abdou diouf niko waw d'accord na dal di santane nak lepp lo xamni amon na yeng tay adina kesse ñu tejj ko kérok nak bañ ko défé ñu ñaan kérok ndakaru dafa inondé lool nak yalla jako don maye jogu fi dé yalla fi né ba légui ñun dal buñu délo suñu place xam fi ñu wara yam défit li ñu wara def fa tabarakallahu su baba yalla may ñu li nga xamni ñun mom lañu bëgg ndax yalla kat da fay wax ni
sama yermane da fay not sama mer sama yermane man yalla da fay not sama mer fa tabarakallah yalla na melo jogu ci ghafur rahim jogu ci bele tay du ci jog te lolo nak la ca yalla fak jam yi rek ñotax yermandem ñeggalam jam yi rek ñotax ndem mom soxla wu ko mom dara du ag ci mom ba di ko lor kon nak mbokki Seydou Bakar ne Senegal yeb nañu xamni li fi xew kuko def wacc na ci sa kaw kuko defulit wacc na ci sa kaw ndax ay kat du yam ci bop borom kon ñun ñep war nañu andando bokku delu gannaaw delu wat nak ci yalla yalla kat jaamam waru ko rus batu ko talal lox balay yalla kontan nak jaam bi ayib ñew laq ci mom talal ko loxo kon nak nañ len delu ci yalla jaam ko jegalu ko ñaan ko li moy li defarat waye kat fi na toll ni benen system amu fi de tok nak bay jeggi ay dund ak yu ken xamul amul ñariñ de nañ len ñaan ci yalla lepp mom yalla mom lepp mo am leppit mo man leppit ne xamna ni imam yek serigne daara yek borom njabot yek kenn ku ne yow dal war nga manam beru ak ñanga am ngeen wacce nak sen bop ci kanamu yalla jonkonu yalla nak ñaan ko ba sa ndoxum bakkan turu ñaan ga nak dang koy jéggelu rek ndax nit kat limu def dana dox digeentem ak yalla waye liñu def nga fekk koy am nga ci yow responsabilité liñu def nga fekk ko ben nga deg ko ben nga yek ko wala nga gis ko wala bok nga wax ca lu ci ne rek yalla noté nako la cey sawal bu ngeen dajé mu réglé nako kon nak bu kenn wax ni man kat bokuma ci ndax yenen tibi dafali ku gis lu ban sallallahu alaihi wasallam ku gis lu ban na nga ko didi soko manul jebané ko ba ñepp japp ci yalla man leen wuyu su wuyul ngeen jonkonu ko diko ñaan ba wuyu leen ne ta yoy jott nak ben du ci raw yalla alhamdulillahi rabbil alamin ñu jema delu wat ci suñu borom rek kenn amewul kenn mënul dara kenn mënalul kenn dara né dafa am rek lo xamni nit ñi ñing koy wax waye bayyi wuñu ci seen xel buñ ci bayyi won ñom seen xel dana len noppal ci bare bare batub la hawla wala quwwata illa billahi lolu modi man yalla man kat sumekuna xamni cieur bi du sa cieur ak man gu mat sa ak pexe gu mat sa yalla rek moko mom nga jox ko yalla yalla contant ca yalla dal boko joxe li mom rek ngeen jubo waye yalla boko jele bolé ko ak kenen wala nga cof yalla du bax de cof gi nak moy li ñuy wax rek nan bu nexé yalla ak serigne bi bu nexé yalla ak serigne bi way li nex yalla ba mu yalla diko def du ko diiso ak serigne bi yoonu serigne bi neeku ci yow mi koy wax nak yak serigne be yam ci yalla ku ci jaar ci yoon rek yalla tek la lox yalla nañ ko yalla boole yombalal yalla nañ ko yalla yombalal nawet bi buñu ñaané yalla na yalla nang buñu ñaanulit
yalla nañu yalla yeureum wacce ko nawet nak boko bëgge baxal tay ñaan da ngay téla juk tok ci mois de mai ñaan yalla baaw naan niñ koy défé istiqar istisqa ñaan ca bok yépp dajé def nak niñu xamni non lañ ko téréli xodiku ba la ngay lakélé lolou mo gën waye tok ba nawet bi wara jeex ngay talal talal ay alquran di ñaan solo nak ba melni la neex bëgg dara ja wala sa bop yalla faalawul lol de yalla dal li mu xam depp sa je ci souf toroxlu ci kanamam wacc sa bop delo ko man man bi yalla dal la cey fekk nak bu lolou amul nak su yabo ñu baña son soxlawul ñuy ñaan ñu bay yalla ak bopam bu ko nexé mu yeureum bu ko nexé mu mbugal yalla nañ ci yalla mussel lol nak né dal defé na ni mo doon waxtaan wi gannaaw lolou itam nak ñaan yalla yalla doli jamm ci réew mi yépp soxla nañ jamm ku ko wax nak ak ku ko waxul réew mi dal ñepp soxla nañ jamm yalla na fi yalla doli jamm waxuñu de yalla na fi yalla def jamm dañu ni yalla na fi yalla doli jamm ndax ñun jamm ñu indi ba fi sutura yit moonu indi ba fi yalla nako yalla def yalla nañ yalla doli jamm yalla doli ñu sutura doli ñu natangé arnu laqku ñu nak fa yaq abul yalla nañ ko yalla boole defal delu wat di nuyu kilifa yeb tabarakallah di len ziyare wat di len balu ak ni yalla nañ ko fekke wat amin at yu bare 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 amin yalla nañ ko fekke wat préfet mi ngi fi ñu nuyu ko momit neuf ko te bo legi commissaire ñom ñep and non nañu daldi ñew mom dal ñun autorité yi nga xamni ñom lañu am ñom ñep ci région bi ñom ñep Seydou Bakar ne ñi ngi ni tok Seydou Bakar ne nak ñu di len bëggé di len sante nak di len gëreum am nañu cër waye itam sen taxaway yalla na len yalla fay te yalla jappalé len sen mission yalla na len ci yalla jappalé ba mu ak jam ngeen fekke jeexit ga fekke ko nak ci jam ak salam yalla na mu mel nak na nga bëgg yalla nako yalla def bi jahi nabil mustafa sallallahu alayhi wa sallam delu wat sidou bakkar ne di gërem mbokk yépp di santit nak ñepp di ñaan yalla julli gi ak dajé bi yalla bu mu nek suñu muju dajé yalla bu mu nek suñu muju dajé
yalla bu mu nek suñu muju dajé bu ko défé nak ñu yobanté nak nuyo ci président de la république nuyu ko mom sant ko mom itam ñaan yalla mom yalla jappalé ko bi jahi nabil mustafa sallallahu alayhi wa sallam yalla na lepp di jam ñu ñaanit nak suñu hujjaji yi nga xamni ñom ño demone makka yalla na len fa yalla sam ba duñu fa am ben lor te luñu fa wax yalla yalla nako yalla nangu ñom ak kuñu fa tassel nak fo mëna juggé rek yalla na yalla nangul ñepp te lepp nak di jam yalla def ko fa dello si len ci jam ñu dello si wat ñom ci seen njabot yalla defal len tuyaba defal len barke dolle len sutura yalla amin yalla bu kenn jambat dara yalla bu kenn jambat dara alhamdulillah tabarakallah seydou bakkar dello wat ne ñi ngi len di sante bu baax di len gëremit bu baax di nuyu wa media bi ta xamni ñom ñoo ñew fi di enregistrer ñi ngi leen di sante ñom itam tabarakallah yalla na yalla barkel seen liggey di sante yi policier yi nga xamni ñi ngi ci biti di taxawul nit ñi pour seen sécurité yalla na leen yalla bolek nit ñi sécuriser len bopam ndax sécurité yalla mo gëna mat sécurité do ma dal ko xamni bo gessul sa gannaaw do xam lu xew sa gannaaw ak ko xamni lu yëngu xam nako muy ben ñom seen yene yalla ko yalla nang te bo lañu ko faf ñun ñepp ñu bok ko assalamu alaykum wa rahmatullah tala len lo xey amin allahumma amin ba ne mi ngi len di wax deweneti nenañ ko fekk len dewen yalla nañ yalla may ñu teew ko dewen yu bari allahumma amin ñi ngi ñaan fu way tollu nani amin allahumma amin amin seydou bakkar ne ne ñaan gi ñu wax nak toub rek la delu ci yalla toub li nga def toubit li nga fekke djeglu djeglu wal ñep rek lol rek mako yombal nangulen ñaan